أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على القائل إن لله أهلين من الناس قيل من هم يا رسول الله قال أهل القرآن هم أهل الله وخاصته وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñi seetaan ak fu ñu mën a nekk ñu leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen dalal fii ci daara Ruqu Kokki ahlu Café Touba TV ñëwoon tey seet si daara ji ñu bëgg leen a fesalal benn liggéey bu mag boo xam ne daara ji ñuy wax daara Ruqu Kokki fii ci Njaareem ci quartier Cité Basse wala quartier Cerno Kanji la daara ji sampu di daara joo xam ne daara ju mag la cosaanoo Kokki depuis 89 lañu ko sos fii ci Njaareem ci njiital Aboubacrine Diallo ak Serigne Habib Ka ñoom ñi nga xam ne ñoo ko sosoon fii jóge woon Kokki ñëw fekk fii sëñ Mor Mbay Cissé mu dalal leen daara jooj nag moo wéy di continuer ba bis ne tey fii may wax ak yéen yàlla def seen mbokk mu xeebu mi di Cheikh Gueye nekk ci bopp bi nekk mudir bi daara ji toll tey ci juróom-ñetti téeméeri nit yu teg di daara joo xam ne liggéey bu mag lay liggéey ndax li muy mokkalal ci ay doomi jullit di leen tàggat jàngal leen seen diina lu bari lool la di liggéey bu mag a mag a mag boo xam ne liggéey féetewu ko kaw ndax jàng alquran ak jàngale ko ab liggéey féetewu ko kaw fii ci kaw suuf loolu moo tax kon daara ji mu ngi leen di dalal fas yéene maanaam fesal li nga xam ne moom mooy ab liggéeyam ngir jullit yëpp fu waay mën a nekk xam daara ji ak xam fi nga xam ne foofu la placé wu ak xam liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey di participer ci réew mi ci anam bu nekk loolu nag lu war a fés la ba ñëpp xam ko loolu mooy sababu tey ahlu Café Touba TV ñëw seet si ñu incha allahu taala ñun dañu doon ubbi rek waaye danañu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo war a gën a ñëw dugg ci liggéey bi gën koo xóotal dañ leen bàyyi incha allahu taala kon ba ci kanam ñu bàyyi leen ak ñoom. mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim man soxna Mariam Dem di ndeyu daara ji di Ruqu Kokki maa leen di nuyu di leen ziar waa télévision bi yëpp te di leen jaajëfal ci déplacement bi ñu am bis bi nga xam ne at mu jot dañ koy organiser bis ba nga xam ne bi dañ ciy woo mbokku jullit yëpp di ci woo ñi nga xam ne
ñoo nekkoon ci daara ji te bàyyi Koki te sancoon te sosoon daara ji bis boobu la ñu am bis ba nga xam ne ci la ñuy daje ñoom ñëpp mën a sargal ñi fi jóge ak dongo yi nga xam ne mokkal nañu ba war a tari ak saafonteeg waajuru xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci daara ji bis bi nag le 9 février la incha allah bu ñu xëyee lañ koy def ba bu ñu jullee tisbaar ba noppi ma ci woo nag sama mbokki yaayu daara yëpp di ci woo mbokki jullit yëpp ndax daara ji wax dëgg yàlla ku ne daara te xool gis tolluwaayu daara ji wax dëgg daara ji li fi nekk néewul daanaka ñu ngi compter ci juróom-ñaar téeméer ba juróom-ñetti téeméeri xale ñoom ñoo fi yeewoo ak mag ña nga xam ne ñu ngi jóge ci sous région bi lu mel ni ay Gambie Guinée Sierra Leone ñëw di settantal seen àlluwa ñooñu ñëpp ñu ngi ci daara ji te daara ji ñi nga xam ne ñoo ngi fi jàngalekat yi te war na noo toll si juróom-ñaar fukk ñu nekk jàngalekat yi nga xam ne fi sabilillah la ñuy jàngalee fayeeku ñu defuñu dara dañuy jàngale te yàlla tax kon nag bis bi tamit la ñuy dajale ndimbal yi nga xam ne moo war a ñëw ci daara ji bu xool lim bi fi toll nekk xam ne wax dëgg daara ji soxla na ndimbal depuis 89 ba léegi lañ ko sos commencé woon nañ bâtiment ba nga xam ne ci la jàngalekat yi nekk sëriñ daara bi oustaz bi nga xam ne mooy responsable daara ji ci la dëkk yenn yi mu am quelque dongo yoo xam ne yi fi la ñuy yeewoo dem nañ ba nga xam ne nekk waay bi xataay ba nga xam ne dañoo mujj yokk benn mbaar te ci ak mbaar bi ñu yokk noonu ba léegi macha allah barab yi doyul ndax ñee ngi si suufu sàkket yi jàng ñee ngi ci suufu garab yi wax dëgg yàlla nekk bi daal nekk na nekk bu métti ba nga xam ne daal bu doon suñu sago ñu gën a améliorer gën a yokk gën a rafetal nekkin bi fi xale yi nekk tàmbaliwaat nañ beneen bâtiment di ko tabax ba nga xam ne bii macha allah bâtiment bi war na def lu tolloog ñaar fukki nekk waaye ñuy sàkku daal ci ndimbal ci ña nga xam ne ñi wax dëgg suñ borom mën na leen gan ñu jàppale ñu mën a yeggale mbaar mi mën a yeggale tamit tabax bi tabax nañ ko ba kuule ko ndax fi mu ne nii daara ji ñëpp dëkkuñu benn place ñenn ñi ñu ngi ci biir kër yi ñuy tabax te àggul ñi ci des ay boromi kër yoo xam ne tamit seeni kër a ngi ci biir dëkk bi ñooñu jàppale xale yi nekk ci te bu doon suñu sago njaboot gi yëpp ñu mun ko dajale benn béréb looloo taxoon ñuy sàkku ndimbal waaye nekk te war ñoo mën a dimbale rek tàllal nañ la suñuy loxo amuñu xeej amuñu seen ñi ma gën a woo nag mooy sama mbokk jigéen ñi nga xam ne ñun ñooy ndey ñun ñooy lépp lu sosu tey ñun ndey yi ñun ñoo ko taxawal kon nag maa ngi tàllal loxo ndeyu daara yëpp di tàllal loxo fépp fu nit ne te am doole te war cee mën a jàpp war ñoo mën a dimbale ñu ngi koy tàllal loxo asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alladi xalaqa al insana allamahu al bayan wa baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit ñi seetaan ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jaajëfal mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan Euhlou Café Touba TV jiital ci Serigne Bassirou Sarr ñi ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal ci taxawaayam ci lislaam di ko ñaanal ak ñi mu àndat yàlla defal leen wér ba li ñuy liggéeyal lislaam ak Serigne Touba suñu borom defal leen tawféex ak wér ndongali wax ak yéen bokk ci kenn ci ndongoy daaray Ruqu Koki ñu koy wax ndongali Makhtar Dramé ñiy jaajëfal suñu sëriñ bi fi jógee léegi muy sëriñ Cheikh Tidiane Gueye ak sunu yaay ji fi jógee léegi ci plateau bi léegi muy ajaratu Marie Dem ñu ngi koy nuyu baax di leen jaajëfal ñëw rek toftal ci seeni kàddu yi muy daara joo xam ne neex naa waxtaanee ndax ñi ko sos liggéey bu rëy lañu sos def ba bu nekk si tey jii daara ji nag am liggéey boo xam ne sumb na ko moom ak i doomam yi nga xam ne jaar nañ ci biir daara ji ba jénnee fi waaye ànd ci tamit ak bàyyi daara yi nga xam ne ñu baree bari lañu am walantewu di dugal seeni dërëm ci daara ji waaye ànd ci tamit ak i ndax ku ne bàyyi na yaay ànd ci ak yaayi daara ji gis ngeen ci kenn léegi mu jógee léegi ci fi ma toog ni kon ñoom ñëpp nuyu nañ leen jaajëfal leen daara ji nag image yi ngeen di seetaan nii ñi ma tudd noonu ñoo ko taxawee muy doomam yi fi génne ak doomam yi nekk ci biir daara ji ak bàyyi daara yi ak yaayi daara yi ñii ñoo taxawee image yi ngeen di seetaan ñiy def nag at mu jot ñu organiser benn journée alquranul karim journée bi nag lii sabab bi mooy jëmm ju tedd ju baax joo xam ne newoon na fii di liggéey bokk ci ñi jaar ci ñi jiite daara ji
sunu borom def ci liggéey bi ci la noppaloo ñu koy ñaanal ñaan goog nag dem na tey ba jur journée alquranul karim journée boobu ni ñu koy def at mu jot ren ji ñi jàpp ko le 9 février incha allahu rabbi di ci woon ak jullit ñëpp képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah alquran ñor la noo ngi la ci woo mboolem jullit ñëpp incha allah di ñaan yàlla lépp loo xam ne sumb nañ ko ngir daara Ruqu Koki suñ borom mottali ñu ko ak mboolem ñi ci àndat yëpp journée bi nag ki koy def mooy Serigne Hadi Niass tam bi tamit mooy roolu ndaw ci l'islam moom mooy def waxtaan wi moom Serigne Hadi kon mbokki jullit ñi daal liñ bëggoon a wane rek mooy daaraay Ruqu Koki benn la ci daara yi ci réew mi liggéeyam te mooy jàng alquran bi ci njëkk ñaareel bi mooy tarbiya nit ki ñetteel bi mooy def ci moom xam-xam ba mu ne ar ba fu mu génn nit ñi def ko nawle wala mu nekk royuwaay wala mu nekk exemple loolu mooy daaraay Ruqu Koki noonu lay def di produire ay nit soxna Mari dem wax ne ko 70 personnes ci jàngalekat ñoo fi nekk juróom-ñeenti téeméeri nit ak quelque nekk fi ci di jàng alquran nekk ci juróom-ñaari classe séddali ko waaye nekk na nag ay sénégalais rek nekkuñu fi am na ay guinéen Guinée Bissau ba Sierra Leone yooyu yëpp am na ci ba Gambie gi Mauritanie réew yi wër yëpp kenn ku ne am nga fi ay doom kon fii la ñuy yemale kàddu gi incha allahu rabbi jaajëfalaat bu baax Serigne Bassirou Sarr ak ñi mu àndat équipe bi ñaanal leen yàlla seen liggéey bi ngeen sumb yàlla na yegg fu ngeen bëgg mu yegg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu